waaw sur le cas Mame Mbaye Niang man dafa am ñu ma si waxtaan na ñu expliqué na ma. Canada bi mu dugg moo posé problème. parce que dañu am ay xeetu visa yu bëri rawatina boo fa duggee comme investisseur xam nga état yi intérêt la ñu am. boo fa duggee comme investisseur pratiquement pour ñu joxe la du doon lu yomb. man nag dama ne il a bien fait de choisir Canada. Parce que pour mu ñoom xam nañ bu baax a baax xam nañ. laajal dëkk bi amul fu ñu jaar pour récupérer Mollah Morgun Macky Sall le tout puissant qui était tout puissant fu ne jaar na fa ne jox leen ma Mollah fu ne jaar na fa si. Mollah sax posté na ko kayit yi waaw Macky amul fu mu jaarul fu ne jaar na duggeewul Canada kayit sénégalais loolu ko duggee ko waaw loolu dimbali na ko mais dafay wane tamit ñoom pour ñu jox la nit yombeewul noonu. bien vrai que espagnol la fa duggee xaw ma kayitu espagnol Espagne la jógee dem fa voilà doog faa ñëw mais dafay li ñuy jàngee si loolu rek mooy Mollah mi xam du ancien ministre du dara mais nit loo xam daf ñoo fekk si ne pour ñu delloo ko Macky Sall rek dañ koo lànkal donc kon loolu à fortiori nag nga am un ancien ministre koo xamante ne peut-être mu am yu mu wax wala yu mu sekk ak dëkk boobu ba pour ñu bàyyi ko mu dem mu doon jàpp man loolu moo tax ma ne côté boobu nag xam naa loolu lañ bàyyi xel moo tax ñu ñàkk territoire yi ñu ñàkk parce que bu ñu seetaanul ba ñëpp daaw duggi fa moom après day compliqué dàqante lay doon boo xamante ne balaa nga sa jot kenn rek problème lay doon parce que koo xamante ne Cheikh Ousmane mi ñu koy wax léegi buñ ne la bien am sax pour nga tëg ko bët c'est tout un problème lépp luñ ne kër gi moo ko moom boo demee xool turam nekku ci waaw dàll bi pour nga ne moom moo ko moom problème la waaw léegi loolu nooy def waaw parce que loolu moo waral loolu ñu def këyit googu partage ko ak notaire pour ñu dimbali leen coopérer ak ñoom ngir ñu mën a gis sax lu ñu teg gët ne lii moom moo ko moom donc ça va être compliqué. ça va être compliqué ñu xool. ma nekk ci kaw di liggéey ba si yàgg benn xale bu jigéen ñoo fekk ma foofu ne ma taa Aïcha ma ne ko naa mu ne ma ah affaire natt bi xanaa yow yëgoo li xew ma ne ko lu xew mbaa jàmm la mu ne ma ah borom natt bi de daw na ak natt bi ma ne koo daw dem fan mu ne ma ah dégg naa de borom natt bi daw na ma daal di jël sama. ah sama gars yi sama gars yi gis naa ni ngeen di boycotté fan yi am na solo lool gars yi bu leen ci dara génnee continuer leen ngeen boycotté bi am na solo trop mu ngi def effet mais gars yi am na ñoo xam ne kenn du leen boycotté gis nga ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñi dénk leen suñu ay milliards ñii sàcc ñii def nii ñii def ne kenn du leen fàtte kenn du leen boycotté parce que ñooñu ku leen boycotté sax ñu jël di ñoom ñi fi nekkoon ku ci mel ne Mame Mbaye Niang yi ak ay jëfam yu ñaaw ak lam fi jëf yëpp moom ku ko boycotté mu jël mais Mame Mbaye da nga maa bett vraiment parce que yow yaa fi taxawoon di balballoog di ngandlu di yëkkati dënd tey nga taxaw ñu ne da ngay daw ñu ne da ngaa daw quoi. bu fekkee ne que rapport am na ci man mérité wu ma di toog ci gouvernement bi damaa war a soumission bu mu dem toj ko sama bopp ci kaso bi. am dégg ngeen démb ab ministre ñu interpellé ko ci scandale 29 milliards prorogé. sa waa jooju ngay wax nag Ousmane Sonko moom dafa toog ci télé bi ni man xaw ma dara. ministre bu nilaar boo xam ne làkk français bu leer sax mënu ko wax ci assemblée nationale. ku toog ministre des finances. man ñi toog ni am na rapport bu ma épinglé yëpp porté naa leen plainte condamné naa leen ay télé condamné naa leen ay rajo condamné naa leen ay journaux condamné naa leen. mu weddi ne moom benn rapport épinglé ko waxul dëgg. dara barki démb dégg na ma may wax assemblée ni que amul benn rapport bu ma épinglé. waxu leen taxaw assemblée nationale Sénégal yëpp di ko déglu mu ne moom rapport épinglé ko. rapport musul am muy bu IGE bu IGF bu leneen. waxul dëgg il a été épinglé par le rapport de l'IGE. bu ma dëgg. mun naa jël téléphone am lire ni am na benn rapport u IGE bu ko épinglé lire ay parties. mun naa leen liiral passage yu bëri xam nga ñoom li ñu xamul ñun document yëpp la ñu am téyeku. man Sonko dina indi rapport nee na dafa juum du IGE IGF la na indi rapport IGF bu amul rapport IGF na indi rapport FBI bu ko neexee man Mame Mbaye Niang rapport musuma épinglé. rapport IGE bi li mu wax émission par le ministre de tutelle d'un ordre de service de démarrage antérieur à la notification et à l'enregistrement du contrat. ngoru ni mu téye woon téléphone am di lire na am ngoru la mu doon lire donte nee na du rapport IGE IGF la na ko dem jox juge bi. damay toog ba si ak ma ne ñii est-ce que seen bopp yi am na lu ci nekk. lii moom dañuy dem ba mu sës bu indee rapport man ma sumbi sama bu démissionné ci gouvernement bi dem tëdd ci rapport boobu am na mooy premier rapport man boog Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko dina sëgg taxaw indi rapport bi mu wax wala Sénégal yéen ñëpp ngeen xam ni kii du wax ko tu dëgg
du waxkatu dëgg sax laay wax parce que bu doon wax dëgg au moins mu fournir preuve yi muy wax mais fitna lay jéem a yëkkati duñ ko ci topp. xam nañ parce que rapport boobu am na sama akulaay taala damay wax ni ko am na. yow waroon nga rus ñu lay dégg ci daw yow lépp ñëpp a waroon a daw ba mu des yow parce que da nga wane woon ne da nga am fit da nga wane woon ne da nga am jom da nga wane woon ne yow góor nga da nga wane woon ne da nga am ndëgër laay kon yow da nga waroon a taxaw ci réew mi jàkkaarloog justice lépp luñ la woo nga ñëw leeral ba mu leer parce que foo mës si taxaw da nga mas a wax ni yow rapport épingle fenn say loxo dafa set da nga lii da nga lay mais lu tax ngay daw kon yow ku deful dara looy daw jar woon ngay daw ma wax nga dem làqatu ju Canada pour gën a am sécurité pour ñu bañ laa indiwaat ci biir réew mi quel ñàkk jom quel honte sa waay li gàcce la de boo ko yaakaaree ndam gàcce gu rëy rëy xam naa ne teg nga ko say mbokk ak sa famille parce que nag mënoo nekk ci réew nga nekk fi ministre nga war fee jóge war a jàkkaarloowaat ak askan bi siggi di leen xool yow nga ne nga sa nguur nga àndaloon jeex nga ne tër daw moo tax duñ leen fàtte faaw ñu leen di indi fii di fàttali askan bi am na ku fi nekkoon ku tuddoon Mame Mbaye Niang lu ñu naqari moo ñu ko teg suñu àdduna ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen duñ leen fàtte Mansour Faye ak Mamour Diallo am na ci koo xam ne fan yi mu ngi dugg ci ay sëriñ fu nekk mu ngi fay dugg dafa yàq ay millions xam naa ko bu baax côté Saint-Louis la dëkk côté boobu la dëkk ay millions mu ngi koy jox ay sëriñ pour ñu bañ koo woo si yoon moom bu seetaanee vidéo bi xam na moom mooy kan te xam na li may wax bu baax te li may wax dama ci am lu ma leer parce que kam yi jox millions ya pour mu koy aar pour mu bañ a dugg ci kase wala ñu bañ kookoo ma joxaat information bi nga xam ne gars yi ñi nga xam ne actuellement nii tëj nañ leen ci réew mi ñenn ñi tiit nañ ba nga xam ne lañ jot a denc ko si néew ñu ngi koy yóbbu ci ay sëriñ ngir bañ ko leen woo mais ba bu ngeen bañ a yàq seen xaalis li leen jot a dese noonu téye leen ko ngeen sakkanal ko parce que dañ leen di woo incha allahu rabbi kenn du leen fàtte ñëpp la ñuy boycotté mbooca mbuuj yeeg mbojo yeeg kër birise yeeg ñooñu amul problème mën nañ leen boycotté mais yéen ñi fi nekkoon yoroon suñuy milliards dugal ñu ci guuta goo xam ne yàllaa ñu suturaal rek mais kon kenn xamul fi ñuy jëm parce que tey chiffres yi nga xam ne président Ousmane Sonko génnee na ko fan yi ba yenn fenkat yi génn ba koo weddi di gëmloo nit ñi ne chiffres yooyu amul wala mënul nekk tey FMI démb confirmé nañ ñu ne Ousmane Sonko lépp lu mu wax am na parce que ñu ngi dëggal wax ja nga xam ne moom la Ousmane Sonko waxoon ba noppi di leen feddaliwaat seen kóllëre di leen wax ne leen tey la ñu gën a pare pour liggéey ak Sénégal ndaxte njiit yi fi nekk seen honnête seen dëggu ak seen jub gi ñu leen won ñoom moo tax ñoom waa FMI pare nañu pour gën a liggéey ak Sénégal di dëggal chiffres yi nga xam ne président Ousmane Sonko génne woon na ko. Le régime du président Macky Sall a menti au peuple, a menti aux partenaires, a tripatouillé les chiffres pour donner une image économique, financière et budgétaire qui n'avait rien à voir avec la réalité. C'est d'une gravité extrême, d'une extrême gravité. Sur le troisième point, il a abordé la question du surfinancement. Ils ne seront jamais démentis par ceux qui en sont les auteurs. Des ministres ont été présentés ici comme étant les meilleurs ministres des Finances que la République n'ait jamais connus. Le ministre Moustapha Ba, le ministre Amadou Ba, d'abord en tant que ministre et en tant que Premier ministre, et même le président de la République Macky Sall. Et tout ce beau monde a menti aux Sénégalais, a menti au peuple, a menti aux partenaires pour pouvoir simplement bénéficier de fonds et qui, j'y reviendrai après, le plus souvent ont été détournés de leur objectif. C'est une situation d'une extrême gravité qui appelle à l'exercice de situation des responsabilités, mais également la nécessité d'en tirer toutes les conséquences. We welcome the general audit
of public finances in Senegal and the government's commitment to strong governance and fiscal transparency. The authorities have shared the audit findings with our staff, and the team will collaborate closely with the authorities in the coming weeks to evaluate the macroeconomic impact and outline the next steps. léegi nag ana ñi doon wax ne chiffres yooyu du dëgg te chiffres yooyu yëpp ñan ñoo ñu ko yóbbee yéen la ngeen sàcc suñu alal jënd ci seeni kër jënd ci seeni oto jënd ci seeni terrain ba noppi li ma si gën a metti ngeen wëlbatiku changer seeni tur def fa ay période non pour lan mais période non yooyu état bi bu bëggee xam bii kër gi yaa ko moomoon da nga changer tur bi dina ko xam parce que bu demee ci notaire bi rek mu jox ko information yi notaire moom dina xam ne fii turu diw nekkoon na fi dindi nañ turu diw def nañ fi turu diw état bi lu mu bëgg a xam si yow dina ko xam man li ma metti mooy lu tax ngay daw sa waay amoo jom yow amoo ngor danga waroon toog ci réew mi lu tax ngay daw looy fooy daw foo daw jëm yow li nga fi def yëpp mën ngaa xool mën nañ xool say pensée yëpp ñu ne yow amoo dara amoo kër amoo oto loolu dafa mën a nekk no gaay nag fooyee nañ ñu billaay man ñenn ñi rëcc gi ñu rëcc daw génn nii metti na ma trop parce que du neex nga du yomb pour nga jàpp ñenn ñi quoi ñi nga xam ne xas nañ ba rëcc te yow man ñëpp buñ rëccoon yow nga des ci réew mi man bëgg naa parce que yow da nga war a toog fii sa waay yow da nga kii woon de da nga réewoon de waaw il faut que yow mënoo rëccee noonu yàlla baax na ñàkk nga jom nag ba daw génn mënoon ngaa toog rek ñu jàkkaarloo ak yow nga continuer di wax la ñu doon wax di ñu wax ne ñu yaa nekk ci dëgg di ñu wax ne da nga am fit da nga am fulla non Mame Mbaye Niang yow kenn mënu laa boycotté non mënuñu laa boycotté mënul nekk. mu neex ko nag ak mu naqari ko man sama procès ak moom bu ko neexee mu bañ a ñëw yoon may na ko bu ñëwulee daan bi day gën a gaaw te 9 milliards laa koy laaj te wallaahi azim bu ma yoon joxee 29 milliards lay xam ni lépp dëgg la dinaa dem këram lépp lu mu am ma saisir ko ba mu mat sëkk bu laajee saisir kudd wala cinam ñi muy dëppee lépp dinañ ko saisir bu dee moom day fo ñun fowuñ wasallallahu taala ala sayidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Mason waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam na ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag tàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz